Khadim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismil Islam wa bismi tariqati al-muridiyah wa bismi Maulana Cheikh Mouhamadul Muntaqa mi nga xam ne wax naa ni maa ngi ñaan mbokki taalib bi yépp yu jàngati xasida bu mën a doon ba egg ci fu ku tedd ki di wooye yonent bi alayhi salaatu wasalaam al Muntaqa nga taxaw fa ñaanal Sëriñ Muntaqa te ñaan gi nga boole ko jullit yépp moo tax ca wa kaana haqqan lil Muntaqa tubbu ma yasurruhu bila nihayatin wa xidmati taqabbala jooju jamono bu nekk bu ma ci eggee man noonu lay def waaye dañuy barkeelu ci ay bayit yoo xam ne ci bisu dibéer bi mbaa benn bayit ndax itam bëgg na noo fàttali suñu bopp di fàttali ñëpp naqli min al-lawhil mahfuuzi abada ku tedd ki li muy bind leen te lawhil mahfuuz lay jógee te mënu bii bind aras di jaari malaayka yi di sàbbar kon ay waxam xajul ci dara di fàttali suñu bopp di fàttali mbokki taalibe bi yépp waxi ku tedd ki li ñuy tudde ay xasaayid dafa diis dafan wa jalban boo ko mënee bàyyee jañ man ko bàyyee xëcc moo gën boo ko mënul ba mënta ñàkk wenn xaraf doy na ci ndax caabi bu ëppee du ubbi bu yeesee du ubbi loolu la war a fa wax te dëgg ma bëgg a leeral rek wax naa tudd naa léegi bisu dibéer bi bis bu nekk lam ci bind dafa bari waaye sharaxtu yowmal ahadi ba demee ca miim ga madda illahiya jooju mu ci wax ma talabutu min uyuur moo xam ne yasurru bi xiyaali fii duyuur lu yéeme la donte lépp a yéeme ci bisu dibéer bi ku tedd ki wax ci ni lépp lu diw yiw lu mu laajoon boromam rek jox na ko mu tasaare ko ñéppam ak fu ñu mën a dëkk waaw ñu nekk fa di ko bégee moom ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul bu dee Touba daaru yi fa nekk yépp Xuddus Minan Naim ak li ko wër yépp bu dee Daaru Muxti Daaru Salaam waxi na ko fa ne bind na ko ci xasaayid bëgg a wax rek warta yàgg ndax woote la boo xamante ne bii jarul ay carte woote boo xamante ne bii dañu ni lu ñuy woote ñu ne ndam li nga xam ne indi woon na ko ci le 11 novembre jógee Gabon ñu ne waaye ca bis ba nag dañ cee bëgg a sargal kii ko fi nekk Mouhamadul Muntaqa fan lañ koy defee Touba Daaru Manaan googee nga xam ni ba mu jógee Daaru Salaam fa la ñëw fekk si fa Cheikh Ibrahima Fati fa la ñu koy defee kon loolu jarul carte ndax bisum ñépp la góor ak jigéen mag ak ndaw ma bëgg a leeral tuuti nag li waral bis bi mooy daanañ ko def naam waaye lépp lu am rek am na lu tax mu am li tax ren ñu koy amal Touba daa am lu ko waral la ko waral buñ ca eggee jàmm gën nañu ko wax li tax ñu ciy sargal Sëñ Muntaqa dafa am lu ko waral sargal gi murit yépp la war jullit yépp la war Sénégal gi yépp la war adduna bépp sax la war waaw ci yërmandeem ji tasaaroo waaw barakatul maahi an la yan tasharat jooju ku tedd ki wax maanaam bi mu ko tasaaree ñëpp nitam Sëriñ Muntaqa yërmande mi ngi tas fi loolu moom ñëpp la war umuman waaye nag dafa am ñu mu gën a war xusuusan te ci laa bokk dafa am radiyallahu anhu rahimahullah Sëriñ Moustapha Hafsa lu ma fàggul ci Sëriñ Muntaqa ci mbaa ngi may dégg soog a dem lu ma fàggul ci Sëriñ Muntaqa moom Sëriñ Moustapha Hafsa yàlla na yàlla doon leeral yi fa am lu ma fàggul ci Sëriñ Muntaqa am lu mu doxalee sama diggante ak moom waaw
loolu nag defe naa ne sëñ bi jëfam bëkk dem boo njaay ket la leer na ku ko interprété wul itam leeral na loolu ndax bi ma nee alxadimiya rek ñetti waxtu lañ ca teg barkeelu bi daal di ñëw waaw fekk si barkeelu yi jiitu woo loolu ñu koy ciy sant te ñaan mu yàgg fi te wér nu bëgg rek bu bis baa nu fàttaliku rek Matlabul Fawzayni waaw Matlabul Fawzayni bu tedd ki bàyyiwu ci dara lépp a ngi ci biir waaw nanu gën a settantal Matlabul Fawzayni rek te gën a boole xol yi gën a doon benn rek dem alxadimiya xew na daal ni coalition di xewee ni fédération di xewee ni daayira di xewee ni lépp xewee noonu la alxadimiya xewee mbirum ko tedd ki nag amul tànk gannaaw tànk kanam rek laa yeneen yi ñuy dégg ak yëpp moo xam ci Touba wala lu ko rek wala feneen ak feneen jamono koy indi rek waaye ku tedd ki moom azhaba rabbi li si waayal xaasirin ci bis bii la ko bindee waaw waxaade lii kaw nii surura shakirin te ñu bëgg a bokk ci ñoom it dañoo bëgg a bokk ci ñi reconnaissant waaw bëgg a bokk ci ñi gore ndax nee na les perdants moom ñi nar a perte jëm suñ ci moom waaw ñi nga xam ne ñoo reconnaissant ñi nga xam ne ñoo gore ñoo jël ko yàlla yi indi te ñu bëgg a bokk ci ñoom li képp la wala xëy di ni ngi woo ñëpp bu bis ba dinañ teel a dem Touba incha allah di ko waajandoo ñëpp bu ko defee li ñu ci yéene lépp yàlla nañu ko ku tedd kii fëlandil dafa am loo xamante ne bii foofa la waxuwul fii woote rek la ñu fiy def wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu